Yo yaa may tooñ yaa ngi may tooñ tout le temps sama amee temps damay lire tuuti commentaire yi lu ma mën a comprendre su ma ko comprendre sama papa moo may traduire lépp pour ma xaw a mën a comprendre ndax lire wolof dafa xaw a metti pour man waaye bii nii jarul sax ma soxla kenn ku ma koy traduire damaa lire rek ma comprendre ki directement lu mu bëgg a wax te xam ne lan man chaque jour nekk ma si jàmbur soo nekk sax bëggee xam man chaque jour nekk ma si jàmbur mu mën naa def sax chaque jour benn vidéo ndax chaque jour kenn si kër gi fii nii dafa maa bëgg a tooñ dafa maa bëgg a déranger te tey tamit commencé na waat directement. leen wax naa leen dañoo am benn waañ bu bees bi lépp moo fi bees waañ bi lépp gaz bu bees frigo bu bees table bu bees machine bu bees te commencement bi suñu machine bi yàgg bi dafa yàgg woon xam ne si machine bi ay plate yi tilim ay kaas foofu lañ ko dugal machine bi raxas ko directement ndax ñun 6 personnes la ñu nekkoon commencement bi fii si kër gi léegi matin mu nekkatul fii 5 personnes rek lañ fi nekk. machine bi dañ koy yàq woon ndax machine bi mënoo dugal directement say plate jaar yooyu noonu si biir machine bi pour mu raxas ko balaa loolu dañ ko war a yalandi ndax ay lekk yi des yi soo ko bàyyee foofu na si machine bi day dugg si biir après machine bi day yàq yéen comprendre bëgguma ko gën a wax ndax sama wolof sax baaxul noonu. te depuis ñu am machine bu bees bi duma raxas tamit ay napp yu bëri noonu ndax machine bi moo koy raxas lépp pour man moo gën a baax ndax chaque jour chaque suba chaque guddi am na ay napp yu ma war a raxas wala genre yoon te aw ma temps man tamit dama war a jàng man tamit dama am école war a def yeneen bagage di defal kër gi ak di defal machine bi loolu daf maa stressé woon chaque jour di raxas ay napp chaque jour. moo tax sama papa jënd benn machine bu bees dama kontaanoon dama foogoon léegi jaratu may raxas ay napp yu bëri waaye yi na xamoo leen sama rakk bi fàllu imbécile la si kër gi kii imbécile la kii xale bi mosoo leen gis imbécile xam ne machine bi jarul lay def dara soo lekkee sa plate wala xaw ma lan mën na ko dugal directement si machine bi waaye Fall la xam ne la lay def da koy takk à côté di ko tàccale ba man mi ñëw si kër gi pour ranger loolu yëpp si machine bi soo koy dugal si benn place lu tax ko dugal directement si machine bi taal ko machine bi raxas ko mu ne lu tax ma koy def yow yaa ngi si kër gi fii te su ma koy defee kër yow doo amati liggéey mel ni moom ñi ma war a dox liggéey mel ni moom moo may dox xaalis wala jaar yoon noonu mel ni kon damay dem si liggéeykaay bi moom moo may seetal liggéey jaar yoon ma bëgg a wax xam nga ne machine bi loolu affaire bu yomb la pourtant. xoolee machine baa ngi nii machine bi mooy raxas lépp di nga ko war a dugal fii rek taal ko moo raxas lépp pour yow. waaye Fallou plate mi chaque instant fii la koy bàyyi da koy dajale ba day kaw fii ni si kaw fenn ma dee kii li muy lekk xamoo leen ko sax day kaw nii mu dugal ko fii directement mu leen noo du ko def lu tax du ko def fii nii tuuti muñ si kër gi. xoolal laa war a dugal rek sa bagage jeex na. gis na kii xale bu fuuy la te suy gën a mag ndax léegi am na 16 ans ba pare suy gën a mag di la gën a fuuy te genre góor ñi kenn soxlañu ko lu ma gën a ragal mooy ma musa marié kenn ku nekk kon Fallou teg te kon Fallou du def dara di sonal ay nit xam dafa fokk lépp nañ ko war a dox loolu la gën a ragal loolu la gën a ragal toog man mi kese sax sans jëkkër moom ma gën a su may xalaatee am benn jëkkër nekk kon Fallou ndax Fallou mi ku koy takk di laa ñëw sax si moom ku jigéen gi téye loxo ma la dawal di laa la dox léegi xaalis dawal waaye bul takk sama rakk bi may la koy wax dara. te Fallou mu gën a bëgg di ma énerve mooy sol sama yére te tout le temps nit ñuy wax yow tuuti Fallou góor la loo tax muy sol sa yére man damaa bëri ay yére góor man damay commandé chaque instant si ay page yére góor ñi ndax seen pull yi wala seen tubéy yu xaw a yaatu wala seen t-shirt yi si côté góor ñi moo dàkk moo tax Fallou xam na mun na sol sama bagage yi te bëgguma ko ndax xale bi day ñàkk te am na manchmal dañ may envoyé tamit ay genre jogging am suk te bëri naa fi ay ñett laa fi am te ñett yooyu na sax léegi mu yàq ndax Fallou chaque jour la koy sol pour école bi ba ñoom dañ ma bindoon nee na ay gisoon naa sa vidéo bi sa rakk day sol tout le temps sa bagage yi ma envoyé benn bu bees ma ne waaw te xool leen léegi am na benn jogging bu bees te dama ragal Fallou gis ko bii dama ko war a nëbboon xamoon nañ couleur bi benn bleu la am te bleu mooy sama favorite couleur te gis na Fallou ay genre jogging am su gi lay bëgg a sol tout le temps te tey boobu noonu laa bëgg a sol ndaxte damay dem entraînement te gis naa tamit am naa fii nii benn sport set bu bleu ñaari lay sol teg si sama jogging en dessous bu bleu bi après mun nañ dem directement. xool leen bu bleu bi lay sol bi daf ma neex léegi nga xam ne sa jogging en dessous bi moo nekk bi nu muy nekkee bi laa ko sol tey xool leen directement jot na ma. peut-être rafet na de te jàpp na ma. léegi sama saak sport bi tamit def naa ko ba pare
ma soxla tamit parfum bii nii maa ko jaxase sama bopp si München amoon na fi benn boutique fu ma nekkoon ak sama xarit xam ne mënoo xool sa bopp yan duft moo la neex mooy yan goût moo la neex la jaxase ko après teg si benn lip leef bii nii Sénégal laa ko jëndee Sénégal dañoo am ay lip leef yu baax ndax seen lip leef yi dafay xaw a dijj yi nga comprendre lu ma bëgg wax xooli tuñ yi ni ñu dee après léegi pare naa léegi ma taata sama train moo tax dama war a dem léegi ciao